semaine. Oui, honorable député, je suis l'honorable député Cheikh Abdou Mbacké Baradoli, vice-président de la commission de loi Assemblée nationale. Ak ñak gi nga xamanteni ki nga xam moy directeur domaine bi mi ngi koy ñak liggéeyal réew mi loolu mo wara déficit bobu am kon président de la république ak yow mi ministre war nga jël say matoy ak say décision ndax mënuma concevoir tay ko xamanteni bok nga ci ñi gëna risque ci fonctionnaire Sénégal té biñ la falé directeur domaine légui 2019 matukul ñaari at koku yakarnaani tay créé ak off nak war nañu jëm chamber li nga xamanteni manam moy doxalinam ak yorinam té lepp lo xé wax nañu ko am nañ ci ay preuve. Lolu motax ñun laaj ko niko mënuma concevoir une fonctionnaire di dawal ñetti auto bu nek man na jor 70 millions francs CFA bo leen bolé parce que man na 200 et 300 millions koku yakar na ni ci réew mu normal wurul mëna am ta président Darif Macky Sall amna yéene bu rafet amna xam xam mi ngi liggéey mais ñom ñikay jappalé amna suñu xamanteni lañuy wax ak lañuy jëf bokkuñu falé wuñu askan wi député yi waxi nop amuñ ci kenn soxla kudul mëna ay fecc kat ak ay way kat ak ñu leen di tag ci télévision ay ñu leen di may ay terrain ñuy wañu ko diko jaay lolu teggul fenn la wax ba paré di def ay notification yo xamanteni faux visage de faux la ndax notification bo signé le 22 mars def ko ci CSOD le 19 avril 2018 ta bobu yow jamono bobu fekkul sax nga nek directeur domaine bobu Mamour Diallo mo fa nek mané yoyu du deug du yoon ta CSOD bobu nonu lam doon wax concerné wul ak terrain bobu non kon japp na ni lolou le président de la république mi ko wara yek ak ministre des finances fin ko wara waxe muy assemblée nationale ci plénière wax na ko fi posé na débat bi preuve ya ngi mi sama téléphone ak man bu ko soxla wala kenen soxla ko ma jox len ko amna liste ñi may terrain ak ñi nga xam ñoko ñoma jaay terrain yi ñom ñep man na ko génné bal ño jéxal plénière bu neex yalla len limay dégg nak ñu nan ay da ngeen séxone ay terrain ay da ngeen nang mais moi c'est sénégalais c'est un businessman di jënd ay auto diko jaay amna ay jamono ñuy waxtaan ci problème auto bu mu bëggoon ñu waroon def essence affaire terrain koku amna ci sañ sañ mais man nek na ni ko xamanteni mo ci je suis responsable man bama gëjé wax ak mom ëpp na uma ndax ko khalifa sen rad mourid mën ta jot téléphone askama cheikh abdou baradoli yaakar na ni lolu lima wax fi ni wax na ko ci kanam Macky Sall ablaye daw diallo mi ngi taxaw kon yaakar na luma ci neub ak luma ci wax amu moy ñom liggéeyu ñu Macky Sall liguey ñu rew mi seen bop lañ fi nekkal di passer passeré souf ci ak xaaliss rew mi tol teggu ñu ko fa lool motax difficile bi am te lool nak yaaka naani président war na ci lay matuway c'est vrai merci.